voilà jërëjëf mbokku téléspectateur seen télévision Somo TV maa ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen sant di leen jox seen wàccuwaay ak seen yéeguwaay comme ni mu leen ko doon doxalee rek ba tey noonu la ñuy doxalaatee suñuy mbir ak suñuy activité suñuy programme rawatina nag waa Sénégal diaspora bàyyiwuma kenn alors tey nag ñëwaat nañu fi nga xam ne nii mooy Boune nag bu ñu fa ñëwee kenn rek moo ñu tax jóg muy soxna Marème Fall soxna Marème Fall nag du ma leen ko présenté defe naa ne boo duggee ci live bi da nga koy gis à tout moment muy live di business di jaay gars yi nga xam ne tamit ñoo bëgg business Marème day jënd di jaayaat mbokku téléspectateurs yi gisati nañu biddéew bëccëg ñëwaat nañu fii te biñ ñëwee li ñu fekk wax dëgg yàlla fees na suñuy bët lool ñu bàyyi leen Marème Fall mi nga xam ni tey moom lañ seet si woon mu présenté wu wax ñu tey li nga xam ni tey moo nekk Boune moo xew Boune ak biñ ñëwee si place am lañ fa fekk ak matériels yi nga xam ne nii matériels yu bees mu jëlee ko ci réew mi nga xam ne ni mooy Chine kon donc Chine ku fa dugg dégg naa booy ñëw da ngay indaale ay bagages Marème nag li mu indi lan la defe naa ne yéen si teg seen bët sama jinne caméraman Prince defe naa peese na mbir mi gis ngeen ko mu nekk lu rafet soxna Marème Fall ñu bàyyi la nga nuyoog téléspectateurs yi xam naa nag bett nañ la ndax fi mooy wax ak yow fekk nañ la ci live bu metti fekk nañ yaa ngi yenu kees yi xaw a taq sax nii mais defe naa ne bon ci business bi la bokk salaamaaleykum. maaleykum salaam Somo TV maa ngi lay nuyu di nuyu sa télé bi di nuyu sa ñi nga àndal ñëpp di nuyu aussi ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan di leen wax ni Marème Saliou Fall la borom vaisselle yu meex yi tey nag yéen a ngi fii ci boutique Serigne Saliou vaisselle ndax boutique bi Serigne Saliou laa ko tuddee ndax lu ma am Serigne bi la ginnaaw yàlla donc maa ngi ziyaare ñëpp di leen bëggee Somo tey nag da ngeen a fekk sa bagage yi jeex parce que loola bett man la waaye bu ma xamoon ne di ngeen di ñëw dinañ gën a ranger waat bagage yi. tey nag lii ngeen fi fekk. lii mooy lan lii chafine la. chafine en porcelaine. bii mën na def ay sauce. gis nga lii fii da ngay taal bougie bi. bougie bi ngay jël wala gel bi nga def ko ci biir. nga taal ko daal di dugal mën na def sauce wala lépp luy tàng laax mu xam sa fonde lépp loo xam ne da nga bëgg muy tàng mën nga ko ci def taal bougie bi ci suuf muy tàng. bougie bi day nekk ci suuf. day nekk ci suuf day tàkk comme gaz buy tàkk. comme gaz buy tàkk. te day tàngal en même temps. da koy tàngal ba mu tàng du dar du xëm du xooñ 2 compartiments la. Marème yow garaaw nga. non lii dafa xew mais foo loxotee bagage yooyu. non yi bagage Turquie la nag bagage Chine yaa ngi fi mais am na aussi bagage yu Turquie am na bagage yu Inde donc dama jaxase mélange. ak li mel ne jumaa nag. bii chafing 10 la. Allahu akbar. bii nii rek ngay def lonk. bii aussi 2 compartiments la. donc gis nga moom aussi da ngay dugal gel bi foofu ci biir. loolu ngay ubbi dugal ci sel bi. daal di dugal bii def ci sa ndox tuuti. bu ko defee gel bi comme gaz buy tàkk la. mooy tàngal ndox bi nga daal di jëlaat bi dugal ci biir. soo nga def say sauce soo paree bu la neexee nga ub. booy servi nga jël bii acc. yii aussi ay présentoir la. Prince rafet. Prince xoolal lii. 3 compartiments 3 niveaux. lii rafet na de lii mel na bateau. non lii dafa xeere. bii aussi gis nga ko bii nii. lii aussi dafa rafet Somo. pour def ay salade de fruits sa dessert bu baax. wala say suppu gis nga yii dafa ànd ak bu nekk ak kuddam. nga servi bu mag bi kuddam a ngi nii bu mag boo xam ne da ngay servi def du ko ci kuddu. daal di séddale. donc yii dafa rafet seex. est-ce que nga yóbbuwaat ñu fan. nga bii aussi pour def mouchoir la wala kudd. mouchoir wala kudd. lii ay kudd couronne la. kudd couronne yi am na bii am na couleur bii. kudd couronne maanaam. ay kudd café la boo bëggee yëngal sa café. ok voilà ay kudd café la. Prince xoolal ma lii très joli. mais dafa rafet. voilà ànd ak couverture am mooy kubéeram. mais su ma xanaa gisoo sama boolu michu yi. ca ñu koy séen waaye xaw ma lan la. boolu michu yaa ngi nii. oh. ah waaw bool bii soxna yi bëgg nañ ko lool. macha allah parce que qualité bool bi. li xale yi naan du yëpp du furi kenn du ko ñambaas garanti la. du xoosu doore bi du gaaw a dañ lu dul yàqu amul waaye du gaaw. est-ce que nii rek lay def nii rek lay mel. yooyu ay sukub la ay gis nga ko kaasu salade de fruits yaa ngi noonu kaasu boisson yi. termus yaa ngi noonu tamit mën nga koo jëlaale. est-ce que termus yaa ngi noonu balaa doore yomb bay bëgg a dee nag. est-ce que madame gisaat naa yeneen mbir ci ginnaaw nii yi ay lan la moom. lii ay plateau la. plateau maanaam. Somo plateau bi mën nga ci yàq sa miche wi sa ginaar gu baax. wala sa miche wi. tubaarikàl la jënd sa xar 10 kilos rek. daal di koy miche wi daal di koy yàq fii tubaarikàl la ñëpp supp lekk. te day ànd ak ay jàppookaayam donc dañ koy monter. voilà ñuy monter jàpp 3 pièces la. de comme lam rek. noonu lii dafa rafet ay qualité yu baax la. am na niveau bu xaw a yam. xoolal kii bi. qualité bi.
ana ma qualité macha allah. somo yi ay bagage yu turki la. ay bagage yu baax macha allah bii 3 pièces la. yomb damaa xam ne jeeg bu ci jël yii. tegaari ci sa boolu michu bii. ba dressé ku la yàq. ku la yàq. mbokku téléspectateur u seen télévision Somo TV nee na ku la yàpp te kenn du la yàpp Marème sëñ Saliou Kaay kenn du la yàpp mbokk yi Marème bëgg nañu xam lan ngay wax waa Boune ñi nga xam ni tey jotaguñu xam place bi nga ma leen bëgg leen orienté tey ñu ñëw fii. waaw fii nag boo fi bëggee ñëw butigu Marème Saliou Fall da ngay bu dee Kër Massar ngay jógee da ngay jël tali Boune bi boo jëlee tali Boune bi ba tournalu Boune nga laajte mairie Boune bu bees bi boo ñëwee ba ci buntu mairie bi moo première place bi ñoo taqaloo après da ngay def sa gauche nga def tout droit ba ci deuxième place bi fii ñu nekk donc boo taxawee si première place bi boo laajtee dinañ la wan bii donc foofu lañ nekk fii moom ku fi ñëw sa moom en tout cas di nga am vaisselle bu baax ku fi ñëw say noon du nu bekk ndax di nga am bagage yu baax bagage yoo xam ne qualité la ba pare rare na ba pare luxe na rafet na c'est pour les grandes dames. sa numéro téléphone nan la 77 115 45 16 wala nga woo ma ci 77 381 06 89. acca sa digganteeg Mamadou Pène non kooku sama papa la ndax gis nañ chaque jour dañ koy gis say vidéo muy def publicité di la jàppale. kooku moo ma jur sama papa la donc bi may dugg ci aar moom ak tonton Dembi Fall bokk nañ ci ñi jàpp sama loxo ànd ak man ba ci sama yaay tàggu sama yaay na leen seen doom la mi ngi noonu. ñu ma daan yóbbu ay tournage ci dëkk yi ci région yépp ñu ma fa daan yóbbu suñu paree ñu fay ma sama journée tonton Pène soo gisee man ak moom tàqalikoowuñu ndax ñañ doon àndal bari na mais man ak moom li tax tàqalikoowuñ mooy daf maa defoon comme doomam. dañu daan fay ba pare moom mu jël salaire am séddale ñu ko man faat fay ñoom jay na ba donc moo tax ma jàpp ko mu nekk sama xarit billaahi nekk papa ju baax li ma koy ñaanal mooy gudd fan ak wér yàlla bàyyi ko suñu kanam mu dund lu baree bari ci barke Serigne Saliou. Marème nee nañu ku dem dañ koo jàppale. waaw Marème ku la teg loxo. sama yaay ginnaaw yàlla. sama yaay moo ma teg loxo. ndax damaa judd fekk ko nag muy jaay ay vaisselle. voilà njaay mun a jaay na ko waaye damaa fekke nag tombeek vaisselle mu daan wër ci luuma yi. ndeysaan. di jaay ay vaisselle ma daan nekk xale bu ndaw di ko topp. marché Pikine ñu dem marché samedi ñu dem dimanche ñu dem luuma yépp ñu daan ko wër. tubaarikàlla ba fii may waxee ak yow nii yàlla daal di ñëw. lépp sa yaay la sama yaay lépp lan liñ naan feccum liir bu neexee ndey jaatee ca mbagg ya sama yaay ma jàppale. acca say client lan nga leen di gërëmee ndax booy live damay seet da ngay am view yu baare lan ngay wax encore ñooñu. non ñoom ñoo waral showroom bi ndax fii dama koo jënd mu nekk 200 mètres carrés. ma ne kenn du fi dëkk bugguma kenn ku fi yeewoo lu dul ay vaisselle. ma tabax ko R+1. donc ci kaw maa ngi préparé pour lépp loo xamante ne nii déco la muy lal muy lépp luy déco. lépp loo xam ne day taaral néegu jigéen. ay lal ay vase. lépp loo xalaat Cheikh Somo ñu ngi koy préparer parce que ñu ngi waaj a voyager waat. alors ci suuf lépp nag vaisselle la. voilà ñu ngi si en chantier nag pareeguñu mais bu paree dinañ ko inaugurer te su boobaa kenn du leen fi jiitu. incha allah sa kàddu bu mujj sa digganteeg Cheikh Somo lan la. non Cheikh kooku sama góor la. ci borom Somo TV. borom télé bu mag bi ci digg réew mi. tubaarikàlla bokk na ci ñi ma gën a feeñal moom Somo TV. ndax sama théâtre yi ma gën a ràññee. moom moo ko tourné ak man. tubaarikàlla macha allah mu nekk nit ku baax. nee naa bokk na ci ñi ma njëkk a tuddee doom. kon kooku sama digganteeg moom nekkatul sax càmmiñ ak kii ñoo bokk ndey ñoo bokk baay kooku maa ko bëggal sama bopp. barke Serigne Saliou jërëjëf mbokku téléspectateurs yi kon donc maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen jox seen wàccuwaay ak seen yéeguwaay xam naa ne tey gis ngeen vidéo bëccëg gis ngeen lu ngeen mësta gis fii nga xam ne nii tey mooy si place su Marème Fall ñu tuddee ko Marème Vasette. Marème Saliou Vasette kon donc mbir maa noonu maanaam ay bool ay cin ay kuddoog ay yu rafet yi nga xam ne tey góor ñi dinañ ko yittewoo seen jabar di ko uti di leen ciy bégal kon lépp loo bëgg ci maanaam lu rafet doo xam ne ni tey sa jëkkër da koy xool daal di bég wala sa jëkkër da lay daal di nu ñu koy waxati rek daal di kontaan fexeel nga seet si Marème mi ngi fii Boune mbokk yi kon ñu ngi woo mbokk yépp nga xam ne ni tey ñu ngi bàyyi xel seen télévision Somo TV acca kon rendez-vous bàyyi noonu incha allah kon gars yi ba beneen yoon ci beneen élément ci kër gi nga xam ni mooy Marème Vasette sëñ Saliou jërëjëf